bokk na ci ñuy dundale waxtu mooy di saraxe ak di jël alal di ko jox ñu ko aajowoo te yàlla rekk tax. loolu kon moo tax ñu xalaat ne war nañoo gën a soññee ci joxe ci weeru koor, mooy al infaq fi sabilillahi ci weeru koor. ndax weeru koor mën nañ ne daara la joo xam ne nit ki da ciy jànge, da ciy tàggat boppam ba bu weer wi jeexee mu gën a dolliku ak mbaax, gën a dolliku ak jige boroomam, gën a dolliku ay jikko yu rafet. ndax weer wi bari na yu ci nekk lool ci loo xam ne dana ko jàngal nit ki, dana ko jàngal muñ, dana ko jàngal yërmande, rawatina dimbale kootane moom muwaasaat. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax nañ ne ku tabe la woon, waaye bu koor ñëwee tab ga day yokk ba mooy gën a gaaw ngelaw ci joxe. loolu it xam nañ ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci weeru gàmmu ak weeru koor. bu ñëwee ku ne xam ne moom daawul joxe rek moo nekkoon ak dundam, waaye day raw, day yokk, ci day xir di ko defal boppam. kon joxe ci weeru koor lu am solo la, rawatina ku woor ba ngoon nga jàppule ko ci mu dog. loolee moom yàlla lam cay fay mooy yool bu tol ne ba mu am, yow suñu boroom dana la ko defal ca dogal gi nga ko dogal, te du wàññi ci yool ba mu am dara. man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'a. kon waajal ndogu koo xam ne aajowoo na ko, nga jox ko ko, la mu am ci tuyaaba yow ma ko jox danga am tuyaaba ju tol noona, te moom ma nga jox loolee du wàññi ci tuyaaba ju ko suñu borom subhanahu wa ta'ala di jox dara. kon moo tax nit ñi di xir di waajal ay dogu, lu baax la, kenn ku nekk loo ci man nga gën cee góorgóorlu. waaye it fekk koo xam ne yaakaar nga ne kii de aaje woon na ko, nga fekk ko fa mu nekk wala fa mu dëkk, nga jàppale ko ca. loola it lu ama am solo la, dana yokk ay tuyaaba ci weeru tedd wi ñu nekk. bokk na ci xikami koor sax jàngal gu muy jàngal nit ki yërëm moroomum jaamam ak yëg la muy jànkonteel. ndax bari na ñoo xam ne yàlla baaxee na leen ba xamuñu coonay xiif, xamuñu coonay bëgg dara, amuñu ko, ba tax duñ yëg keneen koo xam ne ma nga ca xaal booba, ma nga ca melokaan woowa. waaye koor léeg-léeg dina jàngal nit ki xiif, dina jàngal nit ki bëgg dara ca doo ko mën a jëfandikoo. loola dana ko yëgloo yëg-yëg ba nga xam ne ña amut danañ ko yëg. ña nga xam ne bu dul koor sax waxtu añ dana jot ca du jàppandi ci ñoom, wala waxtu reer jot ñu jàppandi ci ñoom. yow mi woor ba yëg ni xiif mettee, dina tax nga gën a yëg xiifub keneen ak coonab keneen. loolu bokk na ci jàngale bi nga xam ne koor dina ko jàngal jullit bi, muy bàyyi xel ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, di bàyyi xel ñi nga xam ne danañu xiif te duñu am lu ñu lekk. bu wooree ba yëg loolu, waxtu wu nekk xelam dina dem ci ñooñu. ca ku ne xam na ne jamono ji metti na, bari na ñoo xam ne lañu aajowoo ña ngay góorgóorlu, waaye mënuñu koo faj, mënuñu koo matal. te bari na ñoo xam ne duñ dem ci kenn di ko laaj, dañuy toog fa ñu toog di muñ jàpp ca la leen suñu boroom baaxee. ñooñee nag ñu mat a xàmmee lañ, mat a jàppale. kon bu fekkee ne dañoo toll ci jamono joo xam ne bari na ay gor
yu nekk fañ nekk duñu tàllal kenn loxo, jaadu na ñu leen di bàyyi xel, di leen jàppale, di leen dimbale rawatina ci weer wi. ñi suñu boroom di melal alladina uxsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fi l ard yaxsabuhum aljahilu agniyaa min altaafufi taarifuhum bi simahum la yasaluna annaasa ilxaafa. kon waxtu wu nekk lañ mat a jàppale, waaye waxtu wi di koor moo ci rawati. te bokk na ci liy dimbale jullit bi nag mu góor-góorlu ci joxe ak di dimbale, mu xam ne li mu yor yàlla ko teg ci loxoom dénk ko mu wuuti ci yàlla, waaye lu moom dëgg yàlla moo ko def. moo tax suñu borom ba muy digle joxe dafa wax ne aminu billahi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. na ngeen gëm yàlla. kon ku gëm yàlla mooy dimbale nit ki ci mu joxe, waaye bu gëmee yàlla gëm googee la mu koy jural mooy mu gëmaale ne la nekk ci loxoom yàlla ko ca teg. moo tax mu ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. kon nit ñi li nekk ci seen loxo yàlla lañ ca wuutu, yàllaa ko teg ci seen loxo. ndax da nga gis ñaar ñu bokk lu ñuy def, kenn ki suñu boroom jox ko lu gaaw te ëppul kële xel, ëpp ko doole, ëpp ko lenn, ñu xam ne kon suñu boroom léeg-léeg mooy ñëw yaatalal la, waaye bu la yaatalee nga xam ne it loolee da koo teg ci sa loxo, bëgg nga jàppale ci ñeneen. bokk na ci liy dimbale nit ki it mu nangoo joxe, mu xam la ko jox suñu borom subhanahu wa taala dëxëñal ci ay pay. boo gisee ne yàlla di misaale ka joxe ci yoonu yàlla, nam koy fulale lam joxe, di ko misaal ci ku ji ñi ma meññi, na muy benn pepp ba la ca mën a juddoo ci ay pepp, loole ku xalaat bariwaay ba, loolu mën na la xiirtal nga ne kon la may def ci yoon yàlla maa ngi mel ne kuy ji koo xam ne la ma cay góobi moo ëpp fuuf la may joxe. la ngay joxe benn dañ koo teg ci sa loxo, joxe loola ko, boo ko joxe ba noppi suñu borom wëlbatikuwaat fayaat la ci ay tuyaaba ak yool. kon loolee ku ko bàyyi xel rek da nga yombal dimbale bi, da nga yombal joxe. waaye ñu war a xam ne it la tax ñuy wax mooy joxe lu baax, lu bëgg, loo soxla. waaye jàpp ne bala maa joxe rek naa nit ba la nga xam ne soxlawuma ko, am lu ma soxlawut, loo xam ne bëggatuma ko ma joxe loola bokkut ak dëgg bir gi ñuy wax, mooy mbaax gi ñuy wax. moo tax alquran di ko leeral naan lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bi alim. kon dëgg mbaax, topp yàlla gi tax ñuy wax mooy la ngeen di joxe day fekk mu doon lu ngeen bëgg. ndax la nga bëgg mooy lay amal njariñ keneen. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. te dimbule dafa bokk ci melokaan yi ñi nga xam ne ñoom la yàlla tagg ne ñooy way ragal yàlla yi. te at taqwa ku ne xam na ne mooy li nit ñi di wut, li nit ñi di baax ji di wut. ndax mooy njob baxtalul jikko yu baax yi, mooy at taqwa, mooy ragal yàlla. kon melokaan yi ñi ragal yàlla bokk na ci ñu nangoo joxe. wa mimma razaqnahum yunfiqun alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. kon ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, waaye dañuy taxawal faratay yàlla yi, waaye dañuy joxe ca la leen yàlla wërsëgale. melokaan yooyu ña ko boole ñooy ña ragal yàlla. moo tax nit ki balaa taxi dëgg suñu borom da koy tàqaleeg jikkoy nay. moo tax wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. alayhi salaatu wassalaam daana wax ne ki mata iñaane, bu fekkoon ne danañ iñaane kenn la mu am, ka ko mata def mooy ñaar ñoo xam ne kenn ki yàlla da koo jox alquran mu di ko jàng guddeeg bëccëg, ak koo xam ne yàlla da koo jox alal mu di ko joxe ci ngir yàlla guddeeg bëccëg.
te booy joxe suñu boroom moo lay wutalal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saa bu jaam ñi xëyee dana am ñaari malaaka yuy wàcc, benn bi di ñaanal ñay joxe suñu boroom wutalal leen, beneen bi di ñaan yàlla ñay tëye bañ a joxe lañu am sànku. kon joxe dina barkeel alal, dina tax mu yokk. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yaroon ci jàngale ko, yar ci ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem, soññ leen ci ay mbindam, daan leen ko digal. boo demee ca Masaalikul Jinaan wax na ca lu baree bari ci joxe sa alal ak saraxe. bokk na ca fam naan amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. nee na saraxe ak joxe, nee na mbooleem yiw yi boole nañ ko ci loolu, kenn wuutewu ci, ñépp ci dëppoo. fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi. nee na joxe ak saraxe ngëneel yi dafa bari lool, mu lim ca lu bari loo xam ne bokk na ca lam ne booy saraxe, sarax boobee suñu boroom mën na la caa sàmm ci ay balaa, sàmm la ci deegu ñaaw. deegu ñaaw lu mel ne nuur ci ay bàkkaar ba faatu fekk la ca, wala nekk ca ak tooñ ba faatu fekk la ca, loolu mooy deegu ñaaw wala yaazu billah. te nee na loolu saraxe dina ci musal nit ki ak joxe. te it yowmal qiyaam bala ñoo àtte jaam yi, ku ne xam na ne jotaay ba kenn xamul ab yàggaayam, kenn xamul ak mettiwaayam ak tàngoor wa ak jant ba. nga xam ne ku yàlla këralut ci keram nga kenn du fa am ker, waaye sarax yi ngay saraxe ak joxe yi ngay joxe suñu borom mën na la caa defal ay ker ëllëg yoo xam ne bu nit ñi yëg tàngooru jot barab ba doo ca bokk. moo tax mu ne wa xaysuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bala rahmaanu wa kulli miitatin bi suuin taxsulu ka misli israarin wa zulmin yumalu. wax ne faaciluha yajlisu fi zillin laha qabla qadaai alxalqi azim fadlaha. te it bokk na ci li nga xam ne di joxe ak di saraxe te yàlla tax dina ko defal ki ko dina ko jural ki nga xam ne moo koy def, mooy mën naa faj ay jàngoro, mën naa faj ay tawat. ndax ku ne xam na ne suñu boroom lépp ci loxoom la nekk, moo digle ku wéradi nga faju, waaye lay faj dëgg-dëgg suñu boroom subhanahu wa taala. moom nag nee na saraxe mën naa faj ay jàngoro, dana tax nit ki suñu boroom subhanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram. kon nee na kuy leble daal loolu mooy leble bi am njariñ. wa annaha biha tudaawi al marda wa tuxfiru zunuba ni'ma qarda. tutahiru al maala wa tadfau al bala wa kulla amradin wa fiha yutala idxaalu xayrin wa sururin thabata ala qulubi al muminina ya fata. kon yu bari la yoo xam ne boo delloo ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa jàngal na ko fa leer ngir bëgg rek ñu bàyyi ko xel di ci dundal suñuy waxtu, rawatina ci weer wi ñu nekk. ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu yàlla, defal ñu ci tawfiq ba ñu jeexal ko ci li mu bëgg, te mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, te mu tasaare yërmandeem ci jaam ñi, te mu wàcce jàmm ci àdduna bi ak ci réew mi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم